waaw déedéet bu ngeen defee na ngeen defoon benn yoon man Seexul Xadiim ma defaat fukki na ma defoon ak rëyu fit daal di rëdd mu tàlli mu rëddaat mu wëndeelu waaye Sëñ Tuubaa ne keroog jaaxle naa nag ndeysaan bi ñu yebee bagage am ci bato bi nag ba mu war a dem bu ne jëyi jëm ci bato bi rek suufu gabon si commencé yuuxu ci Sëñ Bamba koo gane ngan bu toll nii bëgg koo wan ginnaaw fu mu jëm suuf si daal di commencé moom di jirim suufu gabon te bu suuf si jooyee sëñ bi rekkile bëgg a dellu si waat ci suuf si géej gi jooy Sëñ Bamba koo jib dëkk fu mu jëm sëñ bi nekk ci diggante boobu rek léeg-léeg mun a jëyi bay waaj dem rek dëppaat waaw waaw ngir yërmande ji rek nee na Seydina Jibril moo ko teg loxo ci mbagg puus ko ci biir bato bi ne ko Tuubaa Njaaréem ak Daaru Salaam ñoo la gën a soxla fuuf suufu gabon si la nga doon liggéeyal Rasul sallallahu alayhi wasallam demal yàq ko foofu jaam ñi barkeeloo ko kooku ay Seexul Xadiim moo waral bi mu ñibbisee waaw murit ñi kan moo leen woo téléphone ñoom ku leen wax sëñ bi waaw ku leen wax ne sëñ baa ngi ñibbisi waaw teñ feesoon fa waaw teñ feesoon fa del kan moo woote te booba téléphone amul de téléphone amul woon kay xanaa kay am na lu daw am na benn communication bu daw ba tax murit yi fàq ci adduna bi yëpp dem dajaloo foofu xanaa waaw loolu nag am naa kay lu ñu waroon di leeral la nag yàlla moo doon woo murit yi téléphone ndax seen ruu yi Sëñ Tuubaa lañ ko fay ruu bu nekk boo tëddee Sëñ Tuubaa da lay jox nga am yitte Ndakaaru te duñu yëgoo damaa soxla Ndakaaru nga soxla fa kii soxla fa ñun ñëpp ñu dajee loofu waaye kenn wowut kenn xanaa maam Saliou Fall borom Daaru Xafoor moom de dox na ba mu yàgg rek mu jëkk-jëkk ni groupe sukk ne doom bisimilah jàmm sama tànk yi dis gann leerug Sëñ Bamba gi ñëw na Sénégal loolu de moom maam Saliou Fall moom Cheikh Fall yëgoon na ko moom keneen ku dul loolu amul ko la ci wax dara moo tax maam Cheikh Fall ko doy waar la fu mas a dem ci tefes am na fa kër yi Cheikh Fall yëpp boo ko xoolee ab gaar lay jege wala tefes ndax xam ne ne Sëñ Tuubaa saxaara ko fii delloo si wala gaal te bëggul mu sonn fenn moo waral fu mu yaakaar ne fii ab teeru la bu sëñ bi war a jaar rek dana ko fa wutal màkkaan moo xam ne moo tax it bu mu wàcc see maam Cheikh Fall da koo bootal boppam gaal gi taxaw na fii ci Ndakaaru ñaari waxtu yoo xam ne buntu tijjeeku wut kenn yéegul kenn wàccut léegi tubaab bi ci boppam ndigalul Sëñ Tuubaa la ñuy diglu ñaari waxtu murit yi xam nañ ne gaal gii wax nañ ne ci la Sëñ Tuubaa nekk waaye xamuñu lu ñuy wàcce waale xamuñu ab néew la ñuy indi xamuñu day indaale kaala yu xotteeku xamuñu ndax benn tànk lay indaale wala benn bët ndax gaañ ko wóoru leen ba xam ab néew la ñuy indi wala puudar kenn xamut lu mu doon waaye daal jàpp na ne gaal gii moom ci la Sëñ Bàmba ne murit yi taxaw wow koŋ mel ne yowmal xiyaamatul akbar gaa yi seen baat yi wow koŋ ñu yàq tàqamti ko jëmmi Sëñ Tuubaa ji ngir namm ko diir bu gàtt Sëñ Tuubaa joxe ndigal ñu dóor benn buntu dóoraat beneen buntu ñaari tubaab wàcc dugg ci biir murid yi ne ana maam Cheikh Anta Mbacke borom gaawaan mu ne ko maa ngi ñun xaay wu Sëñ Tuubaa mu ñetti escalier yi yéeg bi mu ñëwee Sëñ Tuubaa da koo teg loxo ne ko Cheikh mu ne ko Mbacke mu ne ko liggéeyal naa yàlla ba ñëw waat naa wàcc naa wàccali képp ku ma yaakaar daal di koy tàllal loxo bi ne ko lewil ma sama wey waaye maam Cheikh Anta